bismillahi rahmaani rahim alhamdulillah wasalaatu wasalaam ala rasulillah mbokki saaxali tabadulil aara ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di nuyu ñëpp ñi nga xamante ne rek ñu ngi si biir saaxa bi waaye tamit di xaasal nuyu rek boroomi xam-xam yi nekk si saaxa bi di xaasal nuyu tamit oustaz Abdoul Ahad Niang bu baax a baax di ko ziyaara di ko ndokkale si liggéey bu rafet bi muy def di ko encouragé tamit waaye nag di nuyu suñu gan gu tedd gi di oustaz Aboubacar Mboup ki nga xamante ne borom xam-xam la gëstukat la waaye tamit taxaw temm di xeex lépp loo xamante ne mooy lu ñaaw wala lu bon mel ni ay homosexualité di góor jigéen wala ay affaire franc-maçonnerie wala lépp loo xamante ne ci xeet googu wala lépp loo xamante ne tamit diine da koy sib bañ ko wala tamit jikko ju baax wala di aada ju baax tamit bañ ko mooy jikko yu baax yi bon yi nga xamante ne mu ngi koy xeex ñu ràññee ko bu baax a baax ci xeex yooyu noonu kon nag suñu gan gu tedd gi tey ñu ngi war a ànd ak moom ci xalqa wajhan li waji war cee waxtaanee tamit ay franc-maçonnerie ak ay danger xam naa ne rek bu fekkee mu ñuy déglu incha allah ñu bàyyi ko mu dugg nuyoo ñu tàmbali waxtaan bi. asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatuh mbokki kippaango gi ñoo ngi leen di nuyu di leen siyaare lu bari man la seen mbokk Ababacar Mboup ñoo ngi teg nuyoo bi ci loxo sëriñ Abdoul Ahad Niang ak bokk yu soxna si sant ba ñu jàllaleel ñu ko ci mbooleem ñi nga xam ne ñoo ngi ci biir groupe bi yépp di leen ziyaar lu bari di am mbégte aussi ci seq ak yéen jotaay xam naa jamono ji xaw naa xatte tënku daf ma fekk maa ngi jàpp ni lool sax waaye xam naa luñ ci mën a am rek ñu profité ci pour mën a échanger ci question boo xam ne bu am solo la te ñun ñëpp la concerné ndax déjà rek bokk gi ñu maase bokk nekk ci suuf si jamonoonte ñu am lu ñu gëm am lu ñu bëgg ñun si suñu bopp it ñu am lu ñu gëm am lu ñu bëgg ndax ngëm-ngëm yooyu benn la ndax bëgg-bëgg yooyu benn la ala kulli haal lu mën a am ñoo bokk fuñ nekk ñoo bokki jamono joo xam ne ci lañ nekk ngëm-ngëm yooyu nag ak bëgg-bëgg yooyu dafa tax ku ci nekk am nga sa agenda boo xam ne agenda bu propre la boo xam ni yaa ngi koy doxal wala boog yaa ngi koy bëgg a doxal ngir loolu mën a doon am jeexit ci kaw suuf ci ni nga gisee àdduna ni nga ko déggee ci yooyu ñuy faral di bëgg pour nit ñi muy pour humanité rek di ak nite ak jëf-jëfi nit ak li nit ñi soxla kenn ku ci nekk am noo ko gisee noo ko bëggee mu taxawee ba tax na waxtaanee loolu lu am solo la kon ñoo ngi dellu nuyu ñëpp di leen ziar bu fekkente ni yëf yi mën naa tàmbali ñu def ma si. jërëjëf oustaz Babacar ñu ngi lay dalalaat beneen yoon bu baax a baax macha allah kon nag ni ñu ko waxee woon sànq rek dañoo war a waxtaanee tey franc-maçonnerie ak ay danger kon nag suñu laaj bu njëkk rek oustaz Aboubacar mooy lan mooy franc-maçonnerie dëgg-dëgg lan mooy franc-maçonnerie définition am lan la ak tamit lan moo ko tax a jóg. kon mbokk yi lu jëm ci laaj bi nga xam ni moom la ma Cheikh Abdoul Ahad yónnee. ba ci njëkk mooy lan mooy franc-maçonnerie ak lan mooy ay jubluwaayam objectif am franc-maçonnerie ñoom ni ñuy tekkee seen bopp ay kuréel mbootaay la ga ñoo xam ni dañuy dox ci xeltu di waxtaanante ci seen biir lépp loo xam ni aju na ci àdduna ak nit ak lu ko mën a jëmale kanam ak lu leen mën a dimbalante ak leeral kaw suuf si ñoom loolu la ñuy wax ay philanthropique lañu maanaam dañuy am yërmande ci nit yi ak ñeewante ngir dimbali leen loolu lañ définir seen bopp ma dolli ci nag ni loolu ñu wax xëy na mooy li ñu teg ci kanamu nit ñëpp mën koo dégg waaye seen mbootaay googu gën naa sori loolu li ma ci njëkk a wax mooy franc-maçonnerie ñaari xeet la dafa am lu ñuy wax
franc-maçonnerie opérative ak li ñuy wax la franc-maçonnerie spéculative. La franc-maçonnerie opérative mooy dëggi-dëggi ay maçon yuy tabax lañu ñoom ay maçon yuy tabax lañu am xam-xam bu kawe bu xóot ci wàllu tabax ak jëmmal ay édifice boo seetloo tey da nga gis ay tabax yoo xam ni day am junni at wala mu ëpp ko ñu am xarañte gi am xam-xam bi taxawal tabax nag bu mel noonu du ko jóg am ko ba looloo tax loolu ñoom ñooy benn xeet bi bu ñu daan tabax seen tabax yu mag yooyu nga xam ni cathédrale yeeg yooyu ngay faral di gis mu doon bâtiment yoo xam ne yu yàgg lañu bu ngoon gee dafa am benn mbaar suñuy def ci suuf fa la ñuy toog di waxtaan seen waxtaan yoo xam ni waxtaan wu jëm ci xam-xam boobu la ci wàllu géométrie yi ci aju ñooñu loolu mooy xeetu franc-maçonnerie opérative nga xam ne ay dëggi maçon lañu am xam-xam ak ciment béton yu ni demee beneen franc-maçonnerie bi nag xëy na mooy jubluwaayu waxtaan wi mooy la franc-maçonnerie spéculative mooy franc-maçonnerie boo xam ni rawatina ci siècle des Lumières bi ñu dikkee dafa am ñu bokk ci corporation boobu di franc-maçonnerie te doonuñu ay tabaxkat waaye ñoom du ñu tabax lu matériel lu ñuy gis waaye dañuy jëmmal surtout loo xam ne lu immatériel la loolu nag ay boroomi xalaat dugg ci ay boroomi xam-xam ay militaire ay docteur fànn gu ne ci mboolem xam-xam yi nga xam ni moo ŋànk moom la doomu aadama téye ci loxoom fu ci nekk am ñu fa bàyyi ko bokk ci ngir kuréel googu ngir am gisiin wu ñu am ci kaw suuf si loolu moom mooy franc-maçonnerie su ko defee nag dañuy constitué wu ci ay loge di def ay atelier yor seeni symbolique yoo xam ni dañ koy dox di def ay travaux am seen rite yu bari franc-maçonnerie boobu nag ñu mën koo cosaanale ci Écosse ba ci franc-maçon yépp sax boo leen waxee li ñuy wax mooy franc-maçonnerie mi ngi tàmbali ci 1717 constitution Anderson yi aussi boo ci demee 1721 it da ngay gis ni sax dañ ciy référé wu ci yàlla ni yàlla jooju moom ñoom gëm nañ ko waaye nag jan yàlla la boo delloo ci seen bind loolu xëy na dana ko ci gis loo xam ni dana tegtale ñu war a laaj jan yàlla la ñuy wax waaye lu mën a xew daal boobu mooy franc-maçonnerie opérative bi spéculative bi bokk nga xam ni am nañ ay loge esséminé wu booba diir bu gàtt la def ñëw France ñëw ci yeneen i barab xëj na ba àgg fi mu àgg tey ji jërëjëf oustaz Babacar si tontu yu am solo yooyu kon nag ñu gis ne leeral nga franc-maçonnerie wax nga ne ñaari xaaj la nga leeral ko tamit ñu gis ne tamit nekkul lu bees lu yàgg la xanaa léegi rek lañ ko gën a ràññee surtout nag si réew mi di Sénégal kon nag ñu bëggoon a xam rek lan moo leen tax a jóg franc-maçonnerie lan mooy seeni objectif ak tamit lan mooy danger am si àdduna bi. waaw kañ soxna si jërëjëf objectifu franc-maçonnerie daanaka dafay lëkkaloo ak danger yi ndax soo tuddee objectif yi rek da ngay daal di gis danger yi ñoom nag li ñu waxal seen bopp wax naa ko léegi ci audio bi ma génn ay philanthrope lañu ay club de réflexion di daje di waxtaan ci lu jëmal àdduna ak lu ko jëmee ginnaaw bu ngeen seetloo sax ndaje yi ñu waroon a def ci Sénégal seen thème yi ñu jëloon ci yu demee noonu la dem par exemple bu dee REFRAM yi REFRAM mooy les rencontres fraternelles et humanistes africaines et malgaches yi nga xam ne franc-maçon yi nekk Afrique ak Madagascar ñoo ko seq thème bi ñu jëloon mooy franc-maçon et franc-maçon d'Afrique et de Madagascar quel modèle de développement économique et social pour le progrès de nos sociétés liberté éducation gouvernement maanaam franc-maçon yu góor yi ak franc-maçon yu jigéen yi nekk Afrique ak Madagascar ban tëralin ci wàllu yokkute koom-koom ak wàllu dundiin ngir ak jëm kanam sunu société yi nekk ci kaw suuf rawatina Afrique ak Madagascar maanaam ci wàllu liberté nit ki li mu sañ te benn bi nga xam ne bokk na ci keno yi gën a rëy te tey franc-maçonnerie mooy la liberté absolue de conscience et d'expression liberté yooyu
nit ki war a mën a ëmb yàq ko, nit ki war a mën a góor ak góor sëy, et cetera. toutes les libertés daf ciy bokk, ak éducation, wàllu njàngale mi nga xam ni dafay jëm ci ndaw ñi nga xam ni nekk nañ ci kaw suuf si, dara nekkagul ci ñoom, lan lañ war a def ci ñoom ngir ñu mën a dëppoo ak la ñu bëgg ci ñoom ëllëg, ak société bi ñu bëgg ëllëg, ngir ñoom kenn ku ci nekk mën a doon benn pion pour rôle bi nga war a jouer nga jouer ko pour système boobu mën a dox. ak lan gouvernement, maanaam li teew temm nii naka lañ ko war a saytoo, naka lañ ko war a doxale, lan moo ca war a jiitu, li nit ñi ñëpp maase bokk. thème yooyu gis nga boo ko seetloo da ngay daal di gis kon ñoom dëgg-dëgg seeni jubluwaay. léegi nag wax naa ko sànq, franc-maçonnerie ginnaaw seeni mbir ñoom dañ koy nëbb, ay supputation bari na ci, maanaam ay wax yoo xam ni ñii wax nañ fii ñii wax nañ fii. waaye bu fekkente ni laaj nañu kenn koo xam ni ci ñoom la bokk, te ñi ci bind bari nañu aussi, bari nañu ay franc-maçon yoo xam ni dañoo bind, bokkoon nañ ci gën ci loge yi, maanaam bind nañu bàyyi fi. bokk na ci ku ñuy wax Albert Pike, nga xam ne bu doon l'islam la tey mën nañoo wax ni xutbu zamaan la, ndax xàll na ci biiram sax, xàll na ci biir yoonu boppam. Albert Pike moomu dafa wax ni ci benn bataaxal boo xam ni mi ngi ko bind ci fukki fan ci weeru août ci 1871, mi ngi ko bind benn nattangoom bu nekk ca tugal, ñu koy wax Manzini, italien la woon. daf ko wax ci bataaxal bi nag mi ngi ci téere boo xam ni ñoo ngi koy tuddee Pawn in the Games, maanaam des pions sur l'échiquier. William Guy Kerr, benn officier canadien moo ko bind. bataaxal bi ma nga foofu ci téere boobu. boo demee daf cay wax ni nee na suuf si ngir ñu jox ko ki nga xam ni moom la ñuy jaamu muy saytaane, nee na ngir ñu jox suuf si ki ñuy jaamu, kon da ngay daal di gis seeni jubluwaay, kon day daal di fés. ki ñuy jaamu muy saytaane, nee na faw ñu taal ñetti guerre mondiale, taal tamit daal di fexe ba ñetti révolution am ci kaw suuf si. nee na loolu suñu ko defee, nee na danañ mën a jox suuf si ki nga xam ni moom moo ko moom muy seytaane. loolu nag daf lay daal di wan ni la loolu lu garaaw la. kon satanisme nit ñi fexe leen ba yóbbu ci ñu jaamu seytaane ci lañ jëm. loolu nag day daal di leeral kon ci seeni jubluwaay dëgg. mu dolli nag waxit ba tey ni nit ñi nga xam ni bokk nañ ci franc-maçonnerie sax, képp koo xam ni àggoo ci 30e degré, maanaam boo defee 1er degré, bu dee par exemple le rite écossais ancien et accepté 33 degré lay am. ku àggul 30 degré nee na xamoo dëgg seeni jubluwaay. kon ki àgg 29 wala mu àgg 18 degré wala mu àgg ku mel ni Abelardo nga xam ne moom tamit bind na ci ay téere, def na ci ay documentaire mi ngi ci internet bi, nekkoon franc-maçon, témoigné ci, moom tamit soutenir na loolu ni wax dëgg yàlla moom mi ngi rëccu ndax amoon na ay jamono muy jaamu seytaane te xamul ni day jaamu seytaane. kon nag loolu moom mooy seen jubluwaay, yóbbu société bi ci ñu jaamu seytaane. danger yi mën a am ci askan wi moom loolu kenn ku nekk xam ko, mooy nit ki ñu boyal ko ba dootul am kilifa. zalika bi anna allah mawla alladina amanu wa anna al kafirina la mawla lahum. léegi nit ki dañ koy fexe ba teqi ko ci kilifteefug yàlla googu. loolu bokk na ci seen jubluwaay bi jiitu, mooy yàlla du doonati buurub suuf si. rabu samawaati wal ard mën naa doon rabu sama waaye dootu doon rabul ard. loolu bokk na ci seen i jubluwaay nga xam ne ñoom ciy liggéey. bokk na ci it ci kaw suuf si xeet yi, ginnaaw nit buñ xesee doon ñetti nit rek daje ci kaw suuf, mënuñoo ñàkk kat ñu définir ay code wane ni ku ci ne sa àq ak sa yelleef lii la, lii boo defee nangam lii nangam, loolu nii lañ koy tudde, lii ak lii lay ëmb. mi ngi mel ni par exemple bu nee sàcc, dafa sàcc tey ji, ngeen baal ma baat bi, dafa sàcc dan naan kat faw mu doon loo xam ne dañ ko mën a déplacer te nekkoon na fi ba am ku ko moom, te loolu biñ ñëwee fekkatuñ ko fa, te ka ko moomoon joxewu ko. loola éléments yooyu yëpp bu fekkente ni c'est des éléments constitutifs daje na, loolu la ñuy mën a soog a qualifier de vol. bu dul loolu nag bu ci amee benn élément bu ci manqué, kon noonu suñ ko tudde lool. kon mbir yi faaw ñu am nuñ ko tudde, am lenn lu ci nekkit ñu ni lii moo ca war bu fekkee nit ñi def na ko, lii moo ca ñàkk a war. ku ci nekk xam fa nga war a tàmbalee ak fa nga war a yem, say àq ak sa yelleef, sa sañ-sañ,
fan lay tàmbalee fan la yem ñu ni loolu tamit du bàyyi ko ci yàlla dañ koy dàq ba ca mujj yi tamit mooy jëmmi nit ñi nga xam ni dañoo nekk di ay ndaw doon suñuy doom suñuy jarbaat suñuy sët ñoom tamit liñ leen di xamal loola yàlla du am sañ-sañ du ci am àq loolu daal bokk na ci seen i jubluwaay te loolu danaa ci joxe ay tegtal yu leer. jërëjëf Oustaz Aboubacar macha allah si leeral boobu si définition bu leer boobu noonu ndaxte lii ku ko déglu rek boo ko xamuloon lan mooy franc-maçonnerie da nga koo xam kon nag gis nañu xam nañu carrément lan mooy franc-maçonnerie li may laaj rek ay mooy est-ce que mu ngi si Sénégal bu fekkee nekk na si Sénégal lan mooy ay mandargam ndaxte léegi daal coow li bari na torop ñu ngi koy nemmeeku di ko dégg fu nekk si réew mi bu fekkee mu ngi Sénégal tamit nan lañ ko mën a xamee lan mooy seen mandarga. Kañ soxna si franc-maçonnerie moom xam naa mën naa bett ñu bari waaye yàgg na Sénégal ñi xam it xam na ni yàgg na Sénégal maanaam Afrique soowu jant bi sax loge bi ñu fi njëkk a samp ñoo ngi ko samp Sénégal gi Ndar lañ ko samp loola sax avant révolution bi di am la 1787 loge bi mi ngi tuddoon Saint-Jacques des vrais amis de réunis après nag ci lañ ko mujj soppat ñi sax def ko la loge Saint-Jacques de la vertu waaye nag booba ay tubaab rek ñoo ci daan bokk ay militaires ay traitants ay commerçants ay ak ñu nekk ci administration bi ñoo ci bokkoon ginnaaw bi ci la am beneen loge boo xam ne ubbi nañ ko Ndar ba tey ñoo ngi ko ubbi ci 1824 le 17 février 1824 ñu koy wax la parfaite union boobu bi ñu ko ubbee sax toog na fukki at ak ñett soog a dox 1837 ci la tàmbalee dox booba nag moom moo mi ngi soqoo woon ci Grand Orient bu France beneen loge bi nga xam ne ubbiwaat nañ ko parfaite union boobu sax dafa mujj dox moom tamit ba 1874 ñu daal di koy def tudde ko l'union sénégalaise ci mai 1874 lañ ko soppati nga xam ne biñ ko njëkkee sos toog na fukki at ak ñett soog a dox waaye ginnaaw bi it soppal ñi nañ ko comme loge bi njëkk a créé moom tamit soppal ñi tur wi tudde ko léegi l'union sénégalaise mooy ñaareelu loge bi nga xam ni def nañ ko Ndar boobu ci 3e république bi ci boobu tamit ci la njëkk a initié benn sénégalais ku ñu wax Birane Sadi commerçant la woon moom mooy sénégalais bi njëkk a initié ci loge franc-maçonnerie li may wax nag mi ngi ci téere histoire yi képp gëstu xam nga ko ñetteelu loge bi nga xam ne ubbi woon ko Ndar moom la ñuy wax l'avenir du Sénégal ci juin 1893 boobu Sëñ Touba demagul ci géej gi ci lañ ko ubbi moom tamit à Saint-Louis ñetti loge yooyu nekkoon fa léegi nag Dakar moom mi ngi njëkk a am loge am ci novembre 1899 ñu koy wax étoile occidentale waaye mi ngi tàmbali ay travaux atelier bi mu njëkk a ubbi mi ngi ko ubbi ci 4 avril 1900 4 avril 1900 boobu sax looloo waral aussi ñuy feetu indépendance bu Sénégal le 4 avril fi mu nekk nii pour màggal franc-maçonnerie ak màggal maçon yi bari na nag ay yeneen loge yoo xam ne ñoo ngi biir Sénégal ñi xam aussi xam nañ ko fi mu nekk nii Sénégal am na fukki loge ak ñaar yu fi nekk juróom-ñett yi ñoo ngi Dakar benn bi mi ngi Thiès muy juróom-ñeent benn bi mi ngi Louga muy fukk benn bi mi ngi Ndar muy fukk ak benn bi mi ngi Ziguinchor muy fukk ak ñaar yooyu ñoo ngi ay loge ci Sénégal firnde yi ci am ak mandarga yi nag dañuy am seen loge seen siège boo xam ne fa lañ di daje am na ci loge yoo xam ne xam nañ ko par exemple lu mel ni la loge Blaise Diagne ñoo ngi ko créé woon 1977 mi ngi Tëngéej gi la nekk Rufisque ñëpp xam nañ fi mu nekk ak yeneen yoo xam ne si bu fekkente ni nit ñi xam dara gëstu ci xam nañ fi ñu nekk donc xëy na loolu laa ci mën a tontu amaana soxlawul di tudd kan moo ci bokk ak ku ci bokkul ndax ginnaaw dañuy nëbb seen i mbir te bari na ci ñoo xam ne aussi xëy na kilifa lañ am na mbooloo yu topp seen ginnaaw wala am ñu affilié ci ñoom donc xëy na du ko jar waaye loolu moom seen i tegtal la am nañ aussi ay symbole yoo xam ne waxtu wu ne dañ koy xàmmee fu ñu am base tamit loolu danañ ko fa faral di gis lu jëm ci seen xeeti mandarga yooyu tey bu fekkee yéen a ngi ñëw Dakar bu ngeen gisee pont yi par exemple pont bi jógee bi jëm aéroport boo jëmee aéroport romb stade bi
boo jëmee aéroport par exemple pont boobu boo xoolee suuf da nga gis ñu def fi dañ ci def ñu gis ñu fi équerre bi dañ fi def équerre loolu seen mandarga la signature la buy wane ni ñoom ñoo ngi fi taxaw ndax li ci bari xam-xamu tabax ñoom ñoo koy faral di am ñooy copte nit ñi ko am aussi ci tàbbal leen ci ba yooyu ñoo koy mandargal ñi ko di ko jëmmal tey jii bari na sax ay yeneen barab yoo xam ni boo ko seetloo da nga fa gis seen mandarga yooyu nga ko fay gis kon xëy na laaj boobu loolu laa ci doon wax. macha allah jërëjëf sëriñ bi si tontu yu am solo yooyu kon nag ñu gis ne franc-maçonnerie moom yàgg na Sénégal si samaniyaat si la fi dugg si 1800 yi donc tamit tudd nga date yu bëri ak loge yi ñu fi am ak fu mu nekkee tamit ak seen i mandarga yenn si seen i mandarga yi kon nag tamit dañuy dégg lu bëri ñu nga gis ne ñu naan kuréel yu bëri wala mbooloo yu bëri ñu leen di wax ñuy wax ne dañoo bokk si franc-maçonnerie nga xamante ne dañuy nekk ay mbooloo yu ràññee wala ay nit yu màgg loolu wax jooju noo ko gisee ay rumeur la wala loolu tamit dëgg la ak nuñ ko mën a layee. soxna si sa laaj buy nga dugal kañ franc-maçonnerie am na ay mbootaay yoo xam ni dañ ci affilié wala sax ay organisme yoo xam ni si d'obédience maçonnique lañu wala ba mu seq ak ñoom ay cadre doon seeni bànqaas ngir mën a fexe ba jubluwaay yi ñu am pour jaar ci wàllu njàng mi ak njàngale éducation pour jaar ci wàllu ay œuvre humaniste maanaam di mel ni kuy dimbali nit ñi yooya ñoom dañ koy jëmmal ak surtout ay organisme yuy xeex wàllu liberté yi moo xam droit de l'hommiste yi ñuy faral di tudd loolu lépp le plus souvent ci franc-maçonnerie yi lañ affilié la Ligue des droits de l'homme par exemple ak yeneen yu dul ñooñu ci lañu affilié wa illaa sax ñu doon seeni loxo ngir liggéeyal leen ci loo xam ne xëy na doon loge waaye yenn combat yi ñoom ñoo koy porté muy le combat des libertés fii ci Sénégal nag bari na fi yoon xam nañ leen ñoo ngi yëngu ci yooyu ci xeex par exemple ak yalwaan xeex jigéen ñi ni xarafal pour xeex loolu bañ a amati pour xeex ci jigéen ñi ak góor ñi ñu tolloo wàccuwaay ci société bi yooyu organisme yooyu yëpp dañuy am ak jokkaloo ak loge yi ak franc-maçonnerie ñooy doon seen loxo ñoo doon seeni tànk itam léeg-léeg ñuy def tamit ay yëngu yoo xam ni dafay jëm ci yenn secteurs yu clé yi ak it di toucher ay secteurs yoo xam ni yu sensible lay doon moo xam wàllu santé la mel ni di xeexal tey jii ñi am sida ci biir ñu defaale ci seen liberté yooyu xeex ko muy wàllu ngóor jigéen mën a am ak yeneen yu ni demee di fexe ba nit ñi mën a jàppandal ci am njàng ak di mën a am ndox accès à l'eau yooyu yëpp dañ ciy faral di yëngu ak di ci def ay taxawaay soxlawul nag ma ci tudd yenn kuréel yi fi nekk waaye xam nañ ñi ci bokk ñoom ñoo ngi yëngu ci yooyu ay ONG la ñuy doon ay organisme non gouvernemental organisation non gouvernementale ak yeneen yu dul yooyu loolu nag am na ci réew mi am na ci àdduna bi sur le plan planétaire sur le plan international su ko defee yéex a tontu gi mooy sànq laa waroon arrêté waaye daf ma fekk ma jàpp te ñaari yëf léeg-léeg mu ne su ko boole te lii it ñu ma ciy xaar moo waral bi ma mënee duggaat nii rek laay duggaat di sant mbokk yëpp di leen ndokkeel xam naa ni laaj yi ci des bu fekkee mën naa dugg rek ñu gaaw yeggale ko ndax xam naa ni bu ñu ko bëggee joxe ab dox di daje mën naa jëlaat temps te temps moom lu cher la
jërëjëf Oustaz Babacar si tontu yu am solo yooyu ñu ngi jégalu bu baax a baax comme noonu la demee rek ñu ngi jégalu tamit ci yéexaay bi ñu joxe rek suñu laaj bu mujj ak tamit nga waxaale sa kàddu gu mujj suñu laaj bu mujj rek comme ni nga waxee léegi ne franc-maçonnerie moom mu ngi fépp si réew mi tamit ñu ngi dugganteeg nit ñi ndaxte boo demee ci hôpitaux yi mun nañu wax ne ñu ngi fa ak leneen lépp loo xam ne nit ñi ñu ngi koy soxla wala di fa dem di faji seeni aajo rek ñoom ñu ngi fa di defaale seen i jëf ñoom it léegi lan moo war a nekk taxawaayu askan bi nan la nit ñi war a def tamit ba mucc si seen i loolu si musiba boobu noonu. xam nga 2007 rek bi Kiyarde dikkee Sénégal fekk na boobu ñoo ngi feete loge Blaise Diagne bi lañ doon feete en 2007 ndax 77 lañ ko créé woon waxoon na ni 3000 maçons yu actif nekk nañ Sénégal. maçon dormant nag dafa am waaye maçon yi actif mooy ñu yëngu ci loge bi di participer ci travaux yi 3000 amoon na fa te xam nga seen rencontre yi ñu waroon a def Sénégal le 2 ak le 3 février bi le 31 le 1er le 2 et le 3 sax laa war a wax ndax le 31 et le 1er CPMAM moo waroon a daje moom mooy organisatrice bi le 1er et le 2 et le 3 REFRAM yi moo waroon am mooy les rencontres humanistes et fraternelles africaines et malgaches ñoom ñoo waroon daje les 2 et les 3 kuréel googu ñoo ngi ko sose woon Sénégal en 1992 booba Abdou Diouf moo fi nekkoon léegi nag ñoom société bi yëpp maye nañ ko li ñuy wax maillage mboolem secteur clé yi muy armée bi fi mu nekk nii boo seetloo li tax Égypte échec bi gaaw ñoom Sisi mooy suñu mbokki jullit yi dafa am yu garaaw yu ñu xaw a néewal te muy lu dis gan mooy dañoo fexe ba am seen réseau ci mboolem fànn yëpp am ko ci justice bi am ko ci armée bi am ko ci wàllu santé am ko ci yeneen fànn service de renseignement yi am ko ci wàllu économie koom-koom bi am ko ci système éducatif bi yooyu yëpp ñu am ko ba am ko assemblée nationale ci député yi am ko ci ñiy jiite ministres yeeg président yeeg yooyu yëpp ñu am ko xam ngeen am na ay président yoo xam ne ñoo ngi Afrique tey ji Dakar gi ku mel ni Denis Sassou Nguesso Dakar gi lañ ko initié ci franc-maçonnerie ak ñeneen kon Dakar capitale la ci bu rëy rëy bu ñu demee ci benn convent boo xam ni 1928 lañ ko defoon ci xëtu téeméer ak ñaar fukk ak juróom-ñaar muy page 127 convent boobu dañ caa wax ni il faut que les francs-maçons serrent les rangs autour de l'école laïque qui est la plus précieuse conquête de la libre pensée qui est laïque, sociale et démocratique depuis le sommet de Rome de 1904. Cela parce que l'école laïque assure le recrutement des partis démocratiques, des partis épris de progrès social. dañoo wax ci seen convent boobu ñu ni faawu franc-maçon yi gën a kanahum bunyaanun marsuus jooju alxuraan di wax ñu gën a fexe ba móol bu ci nekk nit ku ci ne doon móol ñu gën a taqalawaat ba fatt rek ba mën a taxawal bâtiment bi ñu war a taxawal te loolu ci école laïque bii rek lañ ko mën a jaare muy mbir mi nga xam ni mooy li ëpp solo ci liggéey bi ñu liggéey ci libre pensée ngir boyal nit ñi génn ci gi nga xam ne réer nañ ko ñu leen di wax wàllu yàlla ñu koy gëm te fekk na ñoom seen gis-gis mooy yàlla nit ki moo ko sàkk moo ko fent ci xelam mu ni pour loolu nag école laïque bi dafa war a wéyal rek tànn gi mu doon tànn ci maanaam kuréel yi muy parti yi nga xam ne dañoo wax ni parti démocratique lañu parti yi nga xam ni wax dëgg lu avancé nit te jëmal ko kanam yitteel na leen loolu bokk na ci loo xam ni mat naa bàyyi xel nga xam ni kon wàllu éducation luñ fonk la ñoom ba tax na gis nga seen kuréel yi ñu fi def si woon yépp moo xam REFRAM yi la moo xam dikkub Macron bi ci Sénégal la moo xam ndaw si fi dikkoon ndaw soosu nga xam ni moom jàpp na ni kenn warta solo ci yére te bokk ci Illuminati yi bokkit doon ambassadeur pour jigéen ak jigéen ñi sëy muy gay yi ñu koy wax Rihanna moom tamit gis nga indi woon na xalaat boobu
ngir dugal loxoom ak i xalaatam ci ni ñu war a mooñe sénégalais yi ngir ëllëg fi mu nekk nii ba tax na loolu daal muy mbir la moo xam ne si mu mat a bàyyi xel la fi mu nekk nii ñu am ci ay taxawaay yu war ci amit ay taxawaay yoo xam ne yu am solo la kon franc-maçonnerie xëy na loolu lañ ci mënoon a indi mbir mi xat na ci ñun xat na lool waaye terewul it moom ñoo ngi ci seen ñoo ngi leen di xaarandi ñoo ngi leen di déglu it bu fekkee ay laaj am na ci it incha allahu rabbi lu ci jot gi may rek danañ ci indi ay tontu dellu di sant di gërëm ñëpp di ko teg ci cant gi ñoo ngi koy teg ci loxob Cheikh Abdoul Ahad mu jàllaleel ñu ko ci mboolem mbokk yi fi nekk yëpp te jiital ci soxna si nga xam ne moo ñu doon dalal léegi nii soxna Ba asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatu li ma jàpp ni moom lañ war a def mooy ñun jullit ñi ndax xëy na l'islam rek mooy li leen xaw a jaaxal fi mu nekk nii donte jullit yi dese nañ ab yëngu dese nañ taxawaay tamit waaye dañoo war a jéem a seetluwaat lépp loo xam ne amal na njariñ nit ci kaw suuf loolu jullit yi tamit jéem ci proposé ñoom seen modèle donc am agenda mu doon contre agenda ci agenda ñoom bi ñu am nii ndax ñoom liñ bëgg taxawal nañ ko agenda boobu nag il va falloir que ñu xam ni nit ki mënta ñàkk koom-koom loolu ñun il faut ñu proposer ci dara nit ki mënta ñàkk tamit xam-xam ci système éducatif bu la neexee ne daara lu la neex nga waxe ko te génn ci xalaatinu wax aw làkk mooy xam-xam loolu bokk na ci li ñu tardeel ki jàng français boo waxee ak moom rek français soof la ndax lu mu wax wan la ni la man jàng naa français mën na maa làkku jàmbur ki jàng arab tamit naka noonu lu mu wax ak yow wax la ay baat yoo xam ne si te ki ngay waxal ci communication dafa am lu am solo ci wàllu waxante mooy dafa am koo xam ne mooy joxe ab xibaar wala boog message ñu koy wax émetteur am ku koy dégg wala ñu koy dégg ki koy joxe nag message boobu faw ñu codifier ko code bi ñu koy codifier du aju ci kiy wax mi ngi aju ci ki muy waxal kon kuy wax ak aw nit da ngay wax ak ñoom làkk ba ñu wax waaye fi ne faw nit ki wan la ne la man jàng naa nangam loolu bokk na ci liñ tardeel ndax ñun dañoo nekk ci li superficiel yi ci kaw nii demuñu ci mbir yi ca biir kon faw ñu jéem a xam lan mooy xam-xam xam ne làkk yépp bu ci nekk jumtukaay la rek boo xam ne dañ ciy jaar ngir dem ci xam-xam loolu nag sensibilisation formation da ciy am solo su ko defee ñu définir ñun dëgg-dëgg suñ système éducatif bu bopp bu loolu jàllee tamit tudd naa communication léegi nii boo ko booleeg wàllu économie ak finance maanaam jëmmi wàllu koom-koom ak ay koppar mënal sa bopp sañal sa bopp su ko defee tamit taxawaay am sa souveraineté ba tey jii say loi nga mën ko voter sa bopp sa négociation yi ngay génn ci biti it muy traité internationaux yi nga mën koo xaatimal sa bopp signé ko joxe sa kàddu bopp waaye xam na ni fi mu nekk nii ñun amuñu loolu ba tey su ko defee it loolu au moins bu ñu ko defoon danañu mën a permettre ñu mën a génn ci noot gi ñu noot ndax tey jii ñun dañoo nekk ci dilemme boo xam ne bu doy waar la maanaam dañoo nekk ci mbir moo xam ni weexul ñuulul xonqul wertul maanaam kenn xamul lu mu doon du suppu kànja du maafe du mbaxal te du dëxin kenn xamul lu mu doon mooy tey seen galgal bu gën a rëy franc-maçon yi boo seetloo bokk na ci laïcité bi ñu fexe ba jëmmal ko surtout ca France ak ci France ñi milifoon Sénégal bokk ci mooy tey jii yàlla moom génne nañ ko ci mbir mi waaye loolu def nañ ko ci tur askan wi ndax nit ñi ñooy ñi nga xam ni ñoom ñoo moom mbir yi su ko defee dañuy def ci seenu tur kenn ku ci nekk ñu bind ko ci sa kayitu juddu ak sa carte d'identité sa passeport ak yi ni demee wane ne nit ñi ci boppam ñoo wóoluwul yàlla ba génne nañ ko seeni mbir loolu nag duñ ko wax waaye dañ koo bind mu doon jëf ju nekk ci biir réew mi ak yeneen ñu ni demee kon bis bu ñu yewwoo ci loolu kon boole ci beneen aspect muy wàllu sensibilisation ci yeete yee nit ñi ba ñu xàmmee yëf yi xàmmee loola ak loola li Cheikh Abdoul Ahad Mbacké daa wax la nuru loola te du loola du ko tax di loola kon ñu fexe ba xàmmee loola ak loola la ñuy jege la ca nuróowul ñu mën koo seppee teqalee ko loolu tamit dana tax ñu mën a génn ci guuta gi nga xam ni dugg nañ ci fi mu nekk nii
maa ngi tëje samay kàddu rek ci message bu gàtt boo xam ne danaa ko dugal léegi nii incha allahu rabbi di sant ñëpp. jërëjëf Oustaz Aboubacar si tontu yu am solo yi waaye tamit si waxtaan bu am solo bi si façon bu leer a leer macha allah kon nag gis nañ ne macha allah teg na si table bi ay solution yoo xamante ne buñ ko jëfee rek peut-être mun nañu am résultat bu baax ndaxte ñoom seen bopp ñun ñëpp xam nañ lan moo leen tax a jóg ak seen objectif lan la ñu bëgg waaye nag seen i jëmuwaay. ñu nit comme ni mu ko waxee rek instant bi islam moo leen sonal moom fu mu nekk nii moom la ñuy xeexal jullit ñi tamit war nañoo taxawaay benn façon taxawaay bi nga xamante ne ñoom it danañ xeex lépp loo xamante ne jëm na si wàllu woowu wala ci lépp loo xamante ne tamit day yàq comme que ñoom it ñu ngi ko jaaree si éducation rek ñu nit war nañ koo jaaree si éducation jàngal si njàngalem bi ba nit ñi gën a xam si sensibilisation bi tamit ba nit ñi gën a yeewu gën a xam ba mun koo xeex ni mu waree jërëjëf sëriñ bi si waxtaan bu am solo woowu njëriñu nañ bu baax a baax leer na jaar na yoon jazakumullahu xayran yal na la yàlla fay yokku xam-xam bi dëgëral taxawaay bi kon nag mbokki saaxali tabaadulil aara lii moo nekkoon suñu xalqa tey di wajhan li wajh ñu àndoon ak borom xam-xam al muhallil al baahis di oustaz Aboubacar Mbow di ko jaajëfal bu baax a baax kon nag ma wax leen rek babu taaliqaat maftuux ndaxte nekk na thème boo xamante ne thème bu am solo la war nañ cee di waxtaanee nit ñi di ko gën a xam tamit nan la ñu war a taxawee ak niñ ko war a xeexee ba loolu jógee fii kon nag yàlla ñu yàlla jàppale ñun ñëpp ba li ñuy bëgg ñu am ko incha allah di résultat bu baax may nuyuwaat tamit suñu oustaz yi nekk si groupe bi yëpp moom oustaz Fadel Gueye oustaz Bamba Ndiaye oustaz Ahmed Loum Samb oustaz yi fii nekk yëpp maa ngi ziyaar ñëpp di leen ziyaar bu baax a baax ak ñëpp ñi nga xamante ne rek ñu ngi doon topp xalqa bi maa ngi nuyu ñëpp di ziyaar ñëpp di leen wax ne rek incha allah ba beneen xalqa wajhan li wajhin incha allah. mbokk yi li ma ci bëggoon a dolliwaat rek mooy taxawaayu pour askan wi nag tolloowuñ ci ay responsabilité ci mbir mu demee nii te compliqué nii te jafeñe nii te xarañe nii ba noppi xóote nii mu xóote askan wi bu fekkonte ni am néeg la birig yi fi nekk jëmmi askan wi la ba noppi muy mboolem sénégalais yépp ci seen biir am na ci ñoo xam ne yàlla moo leen jiital ci kanam mbooloo mi ci wàllu diine muy kilifa diine ji ak ñi nga xam ni ñoo leen jiital ci wàllu li ñuy jëflante ci àdduna muy kilifa yi yëngu ci mën a yor réew mi ñooñu ku ci nekk am nga ci wàll ñetteel ba mooy ñi ñuy tuddee waroom xam-xam yi nekk ci réew mi moo xam nag xam-xamu diine lañ am moo xam xam-xamu leneen lañ am ay sociologue lañ ay historien lañ ñooñu ñëpp kenn ku ci nekk am nga taxawaay boo ci war am moom la ñuy faral di wax sax baat boobu ñuy wax intellectuel te baat bi man taxul ma yàpp ko lool waaye xëy na loolu rek laa ci jublu woon waaye képp koo xam ni am nga xam-xam bopp sam xel mën nga caa jariñooy mën caa jariñ rek intellectuel nga ñooñu nag kenn ku ci nekk am nga ci taxawaay boo ci war am ak it société civile bi tamit am na ci taxawaay waaye ñi ci ëpp taxawaay fi mu nekk nii bu ñu seetloo réew mi dafa am lu ñuy wax pouvoir exécutif bu mu nekk mooy président bi ak ay gouvernement bi am lu ñuy wax pouvoir judiciaire muy ñiy atte ci turu askan wi sañ a tëj nit sañ koo tijji ak pouvoir législatif mooy ñi nga xam ne ñoom ñooy ndawi askan yi ñi askan yi yónni ñu mën a di voter ay loi ak di saytu li gouvernement bi war a def mbindaan yi nga xam ne ñoom ñooy mbindaanu askan wi war ci liggéey réew mi ñooñu ñëpp nag am na yeneen pouvoir yoo xam ni benn bi sax nit ñi danañ ko faral di wax muy le quatrième pouvoir mooy ñeenteelu doole ji mooy média bi am na it yeneen pouvoir yoo xam ni pouvoir financier la moo xam ne tey jii tey ñoo téye wàllu réew mi ba ci croissance bi sax ñoom ñoo koy tiire ay Eiffage la mooy société française yi ñoom ñoo war banques yi services yi et cetera ak beneen pouvoir boo xam ne pouvoir lobby yi ay lobby la yoo xam ni duñ leen xam waaye nag ay tireur de ficelle la ñu doon fañ nekk la ñu nekk di defloo nit ñi te nit ñi duñ ko sañ a bañ nga xam ko nga ñàkk koo xam waaye fexe nañ ba taxawal loo xam ne loolu mën naa nekk waaye am na pouvoir boo xam ne mooy bi ci ëpp solo mooy bi ci ëpp doole te réew mi ba tey doxagul mooy pouvoir religieux bi tey bu fekkonte ni kilifa diine yi pouvoir bi nekk seen loxo xam nañ ko bari aana luy am ci réew mi loo xam ne dootu fi amati dana dagg bu yàgg dana jeex waaye malheureusement loolu amul ba tax na taxawaay ba ca war a am tamit malheureusement amu ci
ba tax na kon bàyyee nañu tool bi ñeneen ñoo xam ne gëm nañ leneen yeneen diine am seen yàlla joo xam ne yàlla lañ ko tuddee te ñun ñëpp nar na ñëw tënk jébbal ñu yàlla joojee te ñun ñëpp ñoo ngi koy masa seetaan ba tax na kon responsabilité kilifa diine yi ñoo ñëw ci ëpp solo ñoom ñooy ñi ko nga xam ne ñoo ko mën a saafara léegi mu deñ loolu nag wax dëgg ñoo ngi ci ndokkeel ak njukkal kilifa yi nga xam ni jaar nañ fii di kilifa yi diine ku ci nekk am ci taxawaay bu rafet waaye particulièrement génération bi nga xam ne moom moo jàll ñoom sëñ Cheikh Mbacké Alaaji Abdou Baye Niass ñoom ñëpp am nañ ci taxawaay bu am solo ndax comprendre woon nañ ne loolu ñoom ndax déjà bi ñu leen indilee code de la famille bi rek li ñu njëkk a def mooy rejeté ko ndax génn nañ ci lu gàtt 74 articles yoo xam ne lu ci nekk weddina waxi yàlla lu ci nekk weddina lu yàlla santaane ak lu yàlla bëgg ñu koy def ba tax na ñoom proposé woon nañ beneen code boo xam ne waaye code boobu ñu proposé woon fii mu nekk nii dañ koo sànni ci àll ba mi ngi ci tiroir yi nelaw ca jamono yooyu année 70 yi kam fi fekkoon toppatoowu ko ka ca toppaat toppatoowu ko ka ca toppaat toppatoowu ko ñii fi nekk léegi toppatoowuñ ko loolu nag waxoon naa ko genn kilifa yàggul dara bi ñuy waxtaan ma ne ko boo amoon taalibe bu lay jox milliard par bis it na la wóor ni gëmu la ndax yow mii sa bopp say mag ak say baay jugoon nañu dox ci lii ba yëkkati seen kàddu nga xam ne boole nañ wax ak dox ak jëf ba am lu ñu taxawal ngir ni lii lañ bëgg a tënk askan wi waaye ba loolu noppee dañ koo sànni ca tiroir kenn doxalu ko kon nag ñoom bu ñu fonkul sa kàddug mag wala fonkuñu sa kàddug baay war na laa wóor ni la yow bu ne la fonk nañ sa kàddu dañuy maslaa ak yow rek waaye fonkuñu sa kàddu ndax dañoo xam ne yaa fi nekk fi mu nekk nii te mbooloo ngi sa ginnaaw faaw ñu waxtaan ak yow kon daal aspect boobu moom laa ci gën a moom ma ci gën a ñor mooy kilifa yi bu fekkonte ni xam nañ seen responsabilité ak pouvoir bi nekk seen loxo te ñu mën koo daal di jëfandikoo léegi te jàmm doo nga ci mujj ak dala ciy am ndax dëgg-dëgg ñoom la yàlla dénk réew mi ñoom ñooy kilifa réew mi ñoom ñooy borom réew mi ñii yàlla dañu fee tegani nii rek waaye ñoom bu fekkente ni loolu taxawu nañ ko incha allahu rabbi loolu lépp mën naa jàpp ni su ko defee agenda boobu day daal di gën a mën a yomb ku ci nekk it taxawaay bi nga ci war a am day daal di taxaw bu ñu doxee tuuti incha allahu rabbi fi yëpp ñaar fukki at fanweer juróom fukk da nga gis lu soppiku lu bari ci réew mi